Beaucoup d'erreurs aussi sur le plan individuel, hein, même si Barcham s'en sort bien jusqu'à présent, mais des petites fautes par-ci par-là, et à un moment donné, vous le payez cash. C'est ce qui arrive sur cette action. Pleine confiance, vous l'avez dit. Oui, pleine confiance au championnat. Diallo. Breaks free, and the opportunity is seized upon. mais dafa am vidéo yi nga gis léegi nga ni Sénégal match bi lu mu tàng di nga ñamax benn bi. man waaw am naa ko yéene pour Sénégal. kon Sénégal 1-0 la na dóor. doxuma la 1-0 lay dóor de dama ne la am naa yéene man Karamba am naa yéene yëngale Sénégal si mbaal yi waaw am naa yéene bi quoi yéene bi. mais benn nga wax de waxuma la benn de waxuma la benn de pour muy leer nee naa la loolu dootuma ci wax déggoo ma de dootuma wax si ay benn ay ñaar ay defet yooyu dootuma ci wax li may wax lan la am naa yéene comme yéene bi bépp sénégalais am comme man en tant que doomu sénégalais yéene bi ngeen am yéene boobu laa am pour Sénégal am ndam. léegi foo am yéene da nga am yéene yóbbu Sénégal ba demi-finale wala finale wala ñu génn poule yi. loolu yàlla moo ko yor. mais fii lépp yàlla la mais il tey Karamba soo gisee bëggatuma xuus yi. Beaucoup d'erreurs aussi sur le plan individuel, hein, même si Barcham s'en sort bien jusqu'à présent, mais des petites fautes par-ci par-là, et à un moment donné, vous le payez cash. C'est ce qui arrive sur cette action. Pleine confiance, vous l'avez dit. Oui, pleine confiance au